Salam alaikum, mbokk yi ñuy sétane, ma ngi leen di nuyu, di leen ziar, di ñaanal ñëpp, tay ñaan ñëpp ñaanal ma jamm it tamit. Ma ngi tuddu Penda Traoré, di actrice de cinéma sénégalaise, mère de famille. Ma ngi commencé ci Siri Adja ak maison de production bu tuddu Marodi TV. Ñu woma tamit dans Golden. Ma paré ak ñom Golden, j'ai fait Karma. Djugé ci lool yépp tourné wat ak benen maison de production bu tuddu Kewu production ma tourné ak ñom ben série bu ñu nan C'est la vie paré ñew ak Waraf prod di tourné série Valeur ak ñom à part métier actrice bi je suis dans la mode dama yëngu ci mode waaw dama dem Mali di ñew di jay ciup jay yenen yi nga xamne jigen ñi dañ koy soxla bon célébrité bi wañiluma dara dindi wul dara ci dundu bima don dundu avant parce que tu as beau être célèbre dou la téré nek nit té nit nit la tuddu nit lay sante man ñima don fréquenter lay fréquenter ñima don waxal lay waxal et ma sha Allah tay la gëna yok parce que lélé nga genn sax nit am ci yow ben regard bo xamne di nga gis né ki léppam mi ngi wax ak yow mais du ñëmé donc comme je dis aux gens ñun ñoo leen ko wara yombal bu leen nit xolé xolaat sax yow jégué ko mu ñëmé la nga nuyu ko wax ak mom té xamné tay mom mom ngay daw wala nga diko éviter mom mo tax nga célèbre ndax bu doon da nga génn ci télé bi gissoku la xol gisso wala bo génné ñu né ouf do avancer ci li ngay def donc bo génné ba bon ne veut pas dire que nak ñëpp ma bëgg xamna né ñi dañuy bëgg ñi bañ waye lén dal xamna ko ñi nga xamné dañoo baña gum dina leen mësa jot inshallah dina leen baran ñom ñëpp ñu bëgg wa Elena dal reste Elena point barre pas de commentaire sur ça bobu duma ci sori bay leen rek ñu né dal Elena point sante pap dafa neex dé jigen ñi ay ko fi téggi sa sante pap baxna man dal né leen ma rek Mimi Traoré valeur tour bi mon dieu riche bonne valeur tay rien que ngani série bu bes bi am valeur day tie ay nit ñu tok sétane parce que vraiment les gens voudront comprendre de quoi ça parle ndax dañu nek dëkk bo xamné ñun dañu am suñuy valeur aussi hein ñu baña sétane valeur yoyu mu ñew yak pour ay foutaise buñ ko nangu valeur di série bo xamné machallah xamna né riche na contenu bi riche na parce que dañ ci gis li nga xamné yépp c'est la vie voilà effet bi mu def ci man daf ma encourager yokuma fit yokuma jom parce que li moy woné né liguey rek moy fay en fait ndax ñima fi fek machallah ku ci nek di ndanan ci li ngay liguey ku ci nek am ci ben maîtrise bu mat seuk donc buma ñëwé tay ci casting fek fa ñooñu nara liguey ak ñom buma toggé dama wara yok sante yalla té gëna gor gor lu ci limay def daal rôle bima ci jouer ma ngi ci tuddu Carole am sama meilleure amie bu tuddu Anna ñuy and ba muy xalel ba tay en fait je peux dire je suis une meilleure amie en même temps une grande sœur protectrice ndax dañu dem ba finalement Anna dafa jël entreprise am denk mako té xam nga né lolu andu tiaxam la lu ko man nar ci veillé comme li nga xamné mako mom té d'une part je vais dire que mako mom ndax nit bu yëkëti fortune wala lu mu mëna doon am confiance ci yow xol la né la am tiyel gën ko tiyé li nga mom man damay ñëkke ci gëm yalla rafet ndjort ak yéene gu baax ndax bo gëmé yalla di nga xamné lepp lu doomu adama am ci lu baax yow dang ci wara bik donte xeyna do ci bok donte lélé do xam nit ki mais man dama japp né ko déggal lu baaxam nang ci contane et gëm né lu baaxam li yalla mo la ko jox moko jox pourquoi mënuma jox plus demain légui yow bo démé nga jappalé koku ci lu baaxam koy andal té amo ci lo jangat ci lu baax pour man and ba dess na jigen ñi tay li ñu manki deug moy ben def ben bloc nek complice tay man buma amé ben takay bu baax ma gi yakamti xey takko ko rombe ki nga xamné vraiment dama japp né sama non la té bo démé sax nit ka taluma ndaysan tay nga tok pata
am ku bëgg pata nga tok jeex am ku bëgg jeex nga sol dara tay jigen ngay sol dara mu xol du la né rafetna mais demain nga gis né elle a porté la même chose man damay gis sama morom jigen sol dara mu neex ma dama lay laaj diw est ce que meuna out ci li nga am nga sol dal mu neex ma manel diw mo outé sa dal yi du la déranger et so mané oui bon duma ko out parce que damay xamné tu as été honnête. Mais jigen ni legui lolou lañu xawa manké touti rek é du dara gis nga ki la ëppalé nanguko ki nga ëppalé yit dimbaliko té yalla tax jigen ni dañu dess am ben complicité bi té vraiment rafetlo mako man ba dafa waral né awma xarit bu jigen ben la ci am bu wéso sama famille samay mak samay rek outiwuma fenn xarit bu jigen ben la ci am ñu nan ko lopi duma wax tour bi nak man koy nuyu tamit de passage jamono jiñu tollu tay fu goor taxaw jigen warna fa taxaw ne veut pas dire que nak dañu war manquer suñu goor ñi parce que ñoy suñu kilifa ñoy suñu pape ñoy ñi may ñu sey ñom ñoy ñëwaat tak ñu ñu doon seen soxna donc yabel mënu ci am xébel mënu ci am waye dañu tollu jamono bo xamné pour sax bien wu xalé yi ak pour seen futur fu jigen taxaw rek na fa goor da fu goor taxaw na fa jigen taxaw waaw bi nga xamne moma marqué day nek ci bimay dajé papu ana diko wara jëlé ci mbéd mi ak melokan bima ko féké té ma xamone ko avant gissat ko après moy woné né nit man na am ñaari xétu dundu mën nga dundu tay mu neex nga faté suba do soralé lu bari li nga waron def yeb amana nga baye lepp lu ci bari recc la ëlëg ak ci biir ñang ko waron defal ak ñanga waron taxaw ñoy mujjé ñëwaat jël la yor la lolu dal la ci jouer nga xamné dawna sama yaram lolu vraiment parce que dama xamné lima ci jouer non dafa am amna ñuko dundu tay dundu ko ak xol bu jeex mais n'empêche que dañuy assumer sen pape soit mo xam sen pape lay doon soit sen yaay wala mbokk bu seuss ci ñom may ñaan rek ku ci nek rek cieur ba nga wara taxawé say mbokk cieur ba nga wara taxawé mo xam dom la mo xam lu mu doon ngal nang fa taxaw rek ndax aduna yagul té lu neexi tamit day xey jeex lu metti day xey jeex xam nga sey ci yalla lay juggé sey du tiaxan ndax sey bo gis ñu takku ko fi boba takkon nañ ko ci kaw mo xam sey bu gatt bi la mo xam bu gudd bi la ku ci nek bi ngay dugg certe da ngay ne dama fi dugg pour ñu soulanté donté yalla nanguna nangul lolu nak dañ ko koy bayel toujours mais pour man liggéey du téré kenn am jëkkeur xeyna ñu ci bari nak app bi mo jotagul té sénégal day dëkk bo xamné des fois dañ lay gis nga am no mel touti xawa jek ma sha Allah xawa rafet touti rek outal jëkkeur nga sey bayel daqé bi xana bu go sey lu jot yomba bu kenn yakamti buñ ci tek kenn pression ba nga né ah damay sey ku ci yakamti di nga dugg ci lo xamul nak des fois nañu xawa éviter lolu aussi nañ ñaan rek mu jot bu rafet nga sey ko sey bu rafet goor ñi seen défaut moy dañu bari facette dañuy afficher indou dem nek ay kabuy original wala ñu def départ gayné def terminaison mousse et c'est grave limay né dañuy tok ci saku jama di yotu libre peur xam nga tok ci jama yotu or sax tanena touti mais ñom dañuy tok ci jama ju bari di yotu libre peur ba mu yakal len seen yeb ku ci yor soxna su bax non ko tiyé parce que soxna yi nak dañoo sonni ci kër yi ndax da ngay am sa soxna nga xey liggéey mu xey liggéey yow nga xey suba ba ngon faté sa kër parce que sa liggéey mo la itel mais mom mi ngi tok bureau mi ngi laaj jank bi nu togg bi démé mi ngi gessu ndax xalé yi wacc nañu mi ngi xol xalé yi ban heure lañ dugg ci kër gi mi ngi xol yéré jëkërëm yi wara dem ci faute bi mi ngi xol lu bari mi ngi nekk ci bureau bi nekk ci kër gi kon koku boko amé sop ko tiyé ko té yalla tax du la coûté dara dalay yok bu la yokul mën la wañi bo amé lolu tiyél rek xam nga man pour man déjà djégé goor ñi autant nit ñi gis né day yaq autant man na gis ne day defar parce que tay bo demé ba am ben âge bi yow war nga xam ña ngay andal wara xam ña ngay éviter
goor ñi li tax man des fois dama leen sopp sax lay wax han goor bu lay jox conseil tay day lay jox conseil bi muy jox magam bu jigen da lay jox conseil bi muy jox rakam bu jigen mi ngi wax ak yow ni muy wax ak yaayam mi ngi wax ak yow ni muy wax ak tantam yow ci biir lolu nak ya ci jang la dess yow li ci dess non ya koy indil sa bop motale ko ak sa xel nak valeur biñu wara tié ñëk man loy def té amo respect ci goor duma la nawlo dal parce que ki nga xamné papa la mak bu goor la kilifa la tay da ngay xol mën nga am rak bu goor nit ñaan ci la mu may la bu tax koku yow nga né do ko jox ciir ak ni maye foré koku dang ko amal ben ciir bi man dama am faiblesse tay nek ak goor ni muy def dara mënuma je peux pas dama ci japp ma def lima wara def donc valeur bobu bu mu joggé ci ñun buñ ko jëlé ci suñuy mam ak suñuy mamat so xolé ñom ay kilifa rek lañu jox té ci seyin ba la nak ñom li ñu nangu yépp xeyna tay dina jafé ñu nangu ko ndax suñu goor ñi tam melatu ñu comme ñawoon mais nañu def touti effort rek conseil bi ma leen di jox moy nañu ñëk dëgeur bop envers les hommes nañu ñëk dëgeur bop défanté ak internet bi am ñu ñu ragal am lo xamné ñu sooralé toujours les gens toujours ñu sooralé xamné dañu bok ci kër li leen neex day neex famille ba yépp li leen nakati mën na indi nakar ci famille bi yépp nañu nekk nit ñoo xamné dañuy am principe et ku ci jang na nga jang ba bobu fess ba tok nga doora dugg ci métier man lool lay ñaan daan xam nga bo né 24 heures sur 24 jigen bi nga xamné da koy def déjà elle n'a rien à faire donc duma len wax dara duma len xass parce que amana du sen tiobere mais xeyna amuñu ci luñu japp ñoñu dama len di ñaanal ku ci nek xey am li la doy li nga don ñaan yalla mu tégal lako ci sa kanam xeyna bu lako tégalé sa kanam nga am ci lo tiyé di nga bayyi commentaire parce que man ma ngi ni dara day xew ci net bi ba jeex ma gis ko bu ko def buzz nan sama dom yi wayen ñu ne mama demal tok li bimu passé yagna man len ah bon ñu ne ma xolal dat suma ko xolé ci lay romb dem tok des fois ma tok ne len nak man déconnecté na yakuna ñu ne ma yagna après mi ngi nonu lima nan kuy xulok man ci net bi tay nga dé xana ñu netali ma mais duma ko gis parce que j'ai pas le temps bon mimi mom ci limu bok nit ñi xamuñu bu baax ben bi sama pape kissi le bon je vais dire je suis kissienne sama yaay di malienne may lak bambara bu set wécc nak donc kissi la ak bambara mali ak guiné niñ koy waxé ci bambara mali ni la guiné bekené donc ñaari dëkk yépp ben la dal c'est des cousins kissi nak mom non sori wu ma ci mëna nuyo rek mais dégguma ci lu bari bon donc mbéna foko mbaw fo kaw waliñu malon vraiment un sewalen dedans et puis restez avec nous pour d'autres choses qui sont en route hein? Voilà may delu di len nuyu di delu di len ñaanal jamm ak salam té nan len nak ngeen abonné wu ci chaîne Raffinelle Channel.